nangam baax na déedéet loolu baaxul nangam am na njëriñ que déedéet loolu amul njëriñ le plus souvent genre débat yooyu noonu lañuy gis nit ñi di ci débattre di ci xuloo te lu si ëpp aussi tamit duñ ci mujjee juboo waaye nag li tax loolu di am pour man ñàkk prendre en compte benn paramètre rek la te paramètre bi may wax lu ñu xam ñun ñëpp la lu ñu dëppoo ñun ñëpp la waaye li may faral di wax rek bëri na la nga xam ni xam nañu ko waaye malheureusement duñ ci def prise de conscience paramètre boobu lenn rek la mooy li ñuy affirmer ñun ñëpp naan nit ñi yemuñu gis nga tant que baat boobu noonu jëluñu ko di ko sóoraale teg ko au devant de la scène rek góobu ne dinañu jubboo si yu bëri ndax mbir yi ñuy werante naan lu positif la wala lu négatif la lu baax la wala lu bon la lu am njëriñ la wala lu amul njëriñ le plus souvent booy saytu mbir yooyu ci seen état initial mënoo ko jël ne lii lu baax la mënoo ko jël ne lii lu bon la le plus souvent mu ngi dépendre ci utilisation bi par exemple tey benn aliment bi ñu naan ceeb ñun sénégalais yëpp bon ñu ëpp sénégalais di ko consommer mënuma xëy rek ne ceeb boobu lu baax la yéen ñëpp dee leen ko lekk waaye te mënuma xëy rek ne lii lu bon la yéen ñëpp bàyyi leen ko ndax baaxaayam ak bonaayam mu ngi dépendre ci nit ki nga xam ne moo koy consommer am na ka nga xam ne tey ceeb boobu mën na ko lekk te du am benn conséquence bu néfaste ci santeem maanaam maay bi mën na si lekk ba suur te du si am benn problème mais à côté am na benn papa ba nga xam ne bu si lekkee tuuti sax am problème par rapport à sa santé mu jural ko ay loraange kon da ngay gis ne kon mbir mi mënuñ ñëw rek tépp ne lii dafa bon bàyyi leen ko wala nangam dafa baax yéen ñëpp di leen ko jël dañuy gis ne kon mu ngi dépendre ci ki nga xam te ne moo koy consommer te nag yu ci bëri ci mbir yi nga xam ne léeg-léeg ñu ngi koy analyser di xool ndax lu baax la wala bon la noonu lay demee maanaam baaxaayam ak bonaayam mu ngi dépendre ci nit ki koy jëfandikoo. ñu jël benn exemple ci li ñu tuddee tey ay réseaux sociaux ndax tey bu ngeen xoolee ñu bëri ñu ngi taxaw tey di affirmer que ne réseaux sociaux yi de amul benn njëriñ defal lu dul yàq société bi tey yàq na suñuy jikko nangam ak nangam ak nangam nga gis sa beneen wet gi ko naan laan non non loolu lu baax la ndax tey permettre na ma nangam ak nangam ak nangam te tey lu ñu dul bàyyi xel mooy loolu au fait c'est état initial am mënuñu ko baaxal mënuñu ko bonal lépp mu ngi dépendre si li ñu naan utilisation maanaam ni ñu koy jëfandikoo mooy tax ñu naan nangam lu baax la wala nangam lu bon la bu ñu jëloon exemple tey ci benn outil bi ñu utiliser ñun ñëpp ñu tuddee ko paaka par exemple tey ji paaka boobu ginnaaw bi ñu ko créer teg ko kenn mënu nekk yow paaka da nga baax kenn mënu nekk yow paaka da nga bon waaye gis nga li tax après ñu ne paaka bi baax na wala bon na mu ngi dépendre ci utilisation bi ndax paaka boobu tey am na ka nga xam ne mën na ko jëfandikoo ci lu baax maanaam am na ko xamante ni moom lay liggéeyee am na koo xamante ni moom lay toggee et tout ça kon kooku noonu góobu nit dina ko xool naan paaka bi day dafa bon au contraire kañ dañ naan dañ ko war a yokkaat bu ko defee ñëpp mën ci am di ko utiliser comme kii ni mu koy jëfandikoo gis nga ci benn wet gi nag am na benn maayal ba nga xamante ni même paaka bi lay jël di si rey nit di si agresser nit di si gaañ nit et tout ça bu fekkee nag kooku la ñu xool Maam Ibra moom def ko échantillon mais dañ naan paaka boobu noonu baaxul ndax nangam na ak nangam ak nangam na mais est-ce que paaka bi la en réalité ndax bu fekkoon Maam Ibra day agresser nit di rey nañ ko lu ko rey paaka la ko rey ñooy nañ leen tere kuy utiliser ti paaka bu ñu defaree ti paaka et tout ça mais yow y aura problème parce que moom ni mu amee utilisation bu négatif noonu la amee utilisation bu positive kon da ngay gis ne en réalité nekkul paaka bi moom la ñuy wax naan bon na wala baax na mais jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo mooy doon lu baax ak lu bon te loolu nag jugement la ba nga xam ne après mooy dem ci mbir yeneen yëpp daanaka ñu jël exemple ci réseau social bu mel ni tey TikTok initialement je ne pense pas que nit mën na xëy rek ne TikTok lu bon la ne ko yow yaa yàq nangam yow TikTok yaa def nangam non yaakaaruma ko li fi nekk mooy mu ngi dépendre ci jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo mais aussi tam mu ngi dépendre ci ki nga xamante ni muy utiliser application bi par exemple tey bu ñu duggee TikTok dinañ fa gis par exemple koo xam ne dina fa publier lu baax gis fa koo xamante ni dafay publier lu bon léegi nag mu ngi dépendre ci échantillon bi bu ñu jëlee échantillon wu Maam Ibra par exemple mu doon une personne ba nga xamante ni c'est une personne très influençable maanaam li koy yóbbaale dafa yomb
ndax dañuy faral di wax naan nit ki avant ngay def ouverture il va falloir nga enraciné wu ba pare nga taxaw ba dëgër si wàllu jikko wàllu melokaan ki yëpp ba pare soogu ouvrir au monde bu ko defee lu la influence du yomb bu ko defee lu la yàq du yomb ndax bu ngeen di seetaan film sax di ngeen seetlu ne film yu bëri bu ngeen xoolee à côté dinañ leen bindal déconseillé au moins de nangam si ay at ndax nit ki ak fu mu mënti toll xelam dina demee na nga xamante ni lépp lu mu gis rek da koy jéem a copier moo tax bu yàqu sax léeg-léeg du ko bàyyi xel moo tax yenn film yi ça dépend ci contenu dañ naan la xale bu amagul nangam waru ko seetaan wala ko amagul nangam waru ko seetaan ndax parfois yenn wax yi ñu ciy wax mën na yóbbu xale bi wala yenn action yu mu siy gis mën na ko sax essayer di ko répéter këram et tout ça parce que xamagul lu mën a nekk ak lu mën a nekk et tout ça kon xamagul li koy jëriñ ak li koy lor kooku noonu nag kon bu ñu ko exposé ci genre yooyu mën na ko jural ak loraange kooku nag bokkul ba tey ak mag mi nga xamante ni ay enraciné wu na ba dëgër kooku noonu li ko yóbbaale mënul yombatul moo tax mën na seetaan lu ne te loolu du ko yóbbaale léegi nag bu ñu jëlee kon échantillon wu Mah Ibra mu doon ko xamante une personne très influençable la dugg biir TikTok lan moo am TikTok ay contenu ñoo fa am ku nekk nag ak li mu fay dugal am na koy publier lu baax am koy publier lu bon am koy publier lu am njëriñ am ko xamante ne day publier lu amul njëriñ kon dañuy gis ne bu duggee foofu te moom enraciné wu moom il est exposé ndax foofu bu ñu fa duggee lépp ay jaxasoo diine yëpp ay jaxasoo culture yëpp ay jaxasoo maanaam aada yëpp ay jaxasoo mœurs yi muy suñuy attitude suñu comportement lépp ay jaxasoo ku nekk ni mu mel rek lay ñëw indi ko fa léegi nag Mah Ibra bu fekkee ko dafa doon ko nga xamante ne mënagul ràññaate li baax ak li bon mais moom il est exposé boobaa dina dem ba perdre ay valeur am perdre ay mœurs am ay comportement am ak yëpp dem ba doon na nga xam ne day jéggi dayoo ndax fii nii kenn ku si nekk suñu selon sa diine selon sa dëkk say comportement day varier par rapport ak ñeneen ñi kon ni gis ne léeg-léeg lu ñuy gis ñeneen ci yeneen dëkk di ko wax di ko wala di ko def ñun sañu ñu ko wax sañu ñu ko def léegi nag Mah Ibra bu demee bay gis genre yooyu moom day fàtte ne ñooñu ak moom duñu benn léegi day gis ne daal comme moroomu nitam mu ngi def nangam rek man sañ naa ko def day gis ne tey comme par exemple tey am na émission yu bëri yu daan gis mais Europe nga ko doon gis par exemple sénégalais amul woon fitu di def yenn émission yi mais malheureusement tey da ngay gis ne ñun y a plus de tabou si yenn sujets yi quoi maanaam suñu yoon nekku si kanamu ñëpp dañuy toog si wax et tout ça te gêné wuñu lan moo koy indi muy def nañu benn ouverture te fekkoon ñu am benn enracinement kon léegi xamatul lan lañu war a copier ak lan lañu warul copier léegi Mah Ibra moom nag exposé wu par rapport ak loolu mais si yàqu la jëm parce que dootul xool li mu war a roy ak lu mu warta roy dootul xool comportement bu baax ak comportement bu bon day gis ne daal sëgam lii nit mu ngi koy def te man nit laa comme moom rek mën naa permettre sama bopp nangam te fekk diinam lekk day tere yenn yi moo tax nag boo xoolee léegi lépp insignifiant suñuy bët yu bëri tey booy toog naan nit ñi nangam baaxul sax dañuy toog di la reetaan au fait nan la da nga compliqué torop jamono daf la raw et tout ça te fekkente ne yooyu ñoom ñoo nekkul ci li ñu war a ne parce que yow yaa woote ne par exemple jullit nga te boo wootee ne jullit nga am na ay comportement yoo xamante ne waru la am na ay doxalin yoo xamante ne waru la am na ay wax yoo xamante ne waru la mais ñun dañ dem ba ràññaatleetuñu ku doon jullit ak ku doon jullit dem nañu sax ba dégg ay musulmans non pratiquants ce qui est carrément un problème moo lay wan ne kon bu fekkee ñu ngi jëf ouverture te fekkul yow nga am benn enracinement bu dëgg rek mën na la yàq moo tax léegi Mah Ibra moom mu xam ne dafa doon une personne très influençable kon réseau yooyu mën na am benn impact bu négatif par rapport ak ay jikkoom par rapport ak ay doxalinam par rapport ak ay mërsam te de l'autre côté aussi ci utilisation temps am tey da ngay gis benn Mah Ibra par exemple tey dem na ba nootul TikTok mais TikTok moo ko noot dem na ba buy tëdd sax TikTok lay seetaan te desi nekk ay 3 heures de temps et tout ça li mu koy jural ay comme conséquence mooy ay nelawam sax doyatul fajar bi mu waroon jóg pour julli sax dootu ko jóg ndax fanaanee seetaan ay vidéo ba fajar di waa jot mu nelaw kon kooku non seulement du am ay nelaw yu doy mais aussi tamit même bu xëyee dem bërëbu liggéeyukaayam sax du concentré comme il le faut ci liggéeyam ndax réseau yi soit bu nekkee créateur de contenu la wala content day consommer rek day xool à chaque instant kan moo aimé kan moo commandé kan moo partagé wala bu fekkee moom koo xam ne consommateur rek la mu ngi lijjanti lan moo xew kan moo publier nangam et tout ça ngay dégg sax ñu naan lan Sénégal ku am connexion doo am stress bu mel ne ñun chaque instant dañuy am stress dañoo war a dindi stress boobu noonu et tout ça nga gis ne ko chaque instant si wàllu liggéeyam ba si parfois jigéen ñi nekk ci kër yi sax pour togg ak nangam duñu concentré ndax chaque instant ñu ngi jéem a diñ kumpa lan moo xew foofu kon ki nga xamante nii TikTok boobu dafa dem ba aussi tam am emprise par rapport à son temps mais tamit kooku y a problème
te comme lu ñu wax rek lost time is never found again, le temps perdu ne se rattrape jamais. am na beneen borom xam bu doon wax aussi que ne la monnaie la plus précieuse n'est pas l'argent mais le temps, mu ne donc utiliser avec sagesse. kon yow bu fekkee da nga dem ba benn réseau boo xamante ni amul benn impact bu positif ci yow mu ngi ëlbatiku di la yàq ba pare ëlbatiku di consommer sa temps ba yow dootoo xam lan nga war a def ak loo war a def mais kooku boo fekkee moom lañ jël comme échantillon mais dañuy affirmer directement que ne kon TikTok boobu amul njëriñ mais amul njëriñ par rapport ak kan par rapport ak Ma Ibra parce que non seulement deful benn impact positif si mais mu ngi koy yàqloo temps am te temps ñu nga xam ne temps dafa sacré kon kooku bu fekkee moo nekk échantillon bi mën nañ affirmer que ne non TikTok moom amul njëriñ mais amul njëriñ ci Ma Ibra mais nag bu fekkee nag am na ci benn côté bi keneen koo xamante ni genre buy utiliser TikTok moom déjà am na emprise ci TikTok maanaam temps bi mu fay def sax moom xam na ko moom moo ko noot mais TikTok nootu ko mais au-delà de loolu muy utiliser TikTok ngir jaay wala ngir jënd ngir doxal business am et tout ça au-delà de loolu muy utiliser TikTok ngir jàngale moo xam ci wàllu bu mu mën a doon nag bi développement personnel wala jàngale ci wàllu ay métier wala jàngale ci wàllu diine wala lu mu mën a doon et tout ça wala boog mu doon ko xam te ne dafay dugg pour jàng lu ci jëm ci wàllu développement personnel wala wàllu diineem wala wàllu métier wala genre wala sax am ouverture par rapport ak monde bi ñeneen dëkk yi nan la ñuy doxee tout ça pour mu mën di peese boppam di xool li positif mu jël ko fa di xool li négatif mu bàyyi ko fa. am na koo xamante ni genre tey mën na affirmer que ne peut-être bu dul woon TikTok tey fi mu toll ci àddina ci lu baax du fa toll parce que li ko jariñ ba tax mu changé ci wàllu ay jikko li tax mu changé par rapport ak entrepreneuriat am ak yeneen ak yeneen ak yeneen TikTok la kon kooku noonu bu ñu basé woo ci mu def ko échantillon mais mën na ne TikTok lu positif la kon da ngay gis ne kon encore une fois baaxaayu mbir ak bonaay bi le plus souvent mu ngi dépendre ci kan mooy échantillon bi kon loolu yëpp li koy résumé mooy li ma doon wax rek naan toll nañ fa nga xam ne il va falloir que ñun ñuy ràññaatle li amul njariñ ak li ma amalul njariñ mbir mën na amal njariñ kële te man duma amal njariñ moo tax nag bu fekkee dama yaakaar ne man li ma amalul njariñ rek amalul njariñ ñeneen ñi damay juum moo tax bu may analyser mbir mu mën a doon war naa tenir compte par rapport ak man ni may dundee mbir moom ak keneen ni mu koy dundee par exemple am na ay bërëb ya nga xamante ne tey nit mën na fa dem te du si yàqu mais amaana man mel naa na nga xam ne ba ma fa demee rek yàqu kon bërëb boobu bonul mais c'est man la bon en réalité moo tax nag loolu paramètre la boo xamante ne bu ñu ko tenir en compte rek bëri na ay débat yoo xam ne bu ñu ci débat gëw ma ne dinañ ci mës a jubóo te loolu yëpp day dellu ci li ma doon wax fan yee naan fi waa asxaabul kahfi tollu woon ñun tey fa la ñuy toll ci jamono ji muy jékki saay daw société bi carrément dugg xalwa entre guillemets te dugg xalwa boobu nekkul lu dul Ma Ibra yow nga xool li nga xam ne day am influence bu bon ci yow nga daw ko même bu fekkee am na ñeen dem ñu ngi fay dem te du leen lor kon ça veut dire que lépp loo xamante ni yaa ngi ciy dugg yow war nga évaluer xool loolu noonu ban répercussion lay am ci sa vie ban impact lay am ci yow nga xool ndax lii lu positif la ci yow wala lu négatif la ci yow il n'est pas dit que keneen mu ngi koy def te loraange fekk ko si rek yow boo koy def loraange du si fekk parce que ñun ñëpp yemuñu comme lu ci mel ni par exemple réseau yi ay Instagram ak Facebook ak TikTok ak yooyu ñun yëpp mu ngi dépendre ci nit ki nga gis koo xamante ne parfois day yegg saa supprimer application yooyu ñun yëpp ne la carrément am na ay njëriñ mais man li may lor moo ëpp ndax man li muy consommer sama temps dafa bëri impact bu négatif bi muy def ci man mu ëpp foofu que impact positif bi léegi du coup pour man ma évoluer il va falloir que ma arracher sama bopp ci réseau yooyu ma génn ci réseau yooyu noonu am na nag keneen ka nga xamante ne mën na si nekk te impact bu négatif bi am ci keneen ki bu ko ci am kon dañuy gis ne encore une fois mu ngi dépendre ci kan mooy utiliser réseau boobu noonu moo tax nag maanaam benn paramètre la ba nga xam ne bu fekkee bëgg nañoo jubbu parfois ci suñu waxtaan ak yooyu il va falloir que ñu koy convaincre di ko bàyyi xel li baax ci man il n'est pas dit que ne baax na ci kële li bon ci kële il n'est pas dit que ne automatiquement dafa bon ci man moo tax nag tant que loolu bàyyi wuñ ko xel góob ma ne dinañu mës a juboo